mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonné boo noppee teg ci cloche bi. yerni mboloma moro waro wodu moro waro kilife to je sans distinction mara jajeufal aussi de l'autre côté nos frères ni min won bitité massa lata solo trop mais aussi di ben cadre rek yelu ko yitelo ta bo señen señe ko daw la han ko na boyo mu ciako na supporter massara wode fa woni bo bara tax bo organiser massa donc bo pawoto ben conseil nga xamanteni biti lata Philippe gina certain manam lata boy nga xamanteni biti na lawo niveau d'étude lawo to opportunité pour wa sagne armée wala wa pang concours eaux et forêts douane pompier gendarmerie et tant d'autres mais human milu dara lu Jakarta mo ne bi di poste nak parce que lata boy na dawalori kuru na fami wa lata boy daluna lata otay wa mais dans l'avenir chaque jour yenay calculer di din fo yenay tilé di din fo tamit iba bol taxta ni fun fi homme de tenue hum japp fun mogi nuté fun togoté fun wonoté fun ay habra ko yayi bo hejera lata i jamono ye hum lahay lata i jamono bo ciak tolu tana wallahi opportunité beneni donc fun tola nara fun minni panga funayna pangé wada bo no doku bo tu na wono kep boy fi nga xamanteni fa AG rek fa la possibilité pour pang recrutement ina hésiter fam fun ebe moy fa payna yimi minna mana pang adjudant chef sam ena adjudant Dien ena BC Fay ena et tant d'autres be lu kuna jinna sax min habra aw donc comme des bono tamit yentu yen hilo boss ta fi yelni yella serli Morolan néew de quartier rawatina jatna yen néewtu na trop te pourquoi pas yen lawde i étudiant pourquoi pas o mini hen i officier bien sûr que minru hen mais hejera o yitike wa ay ñeera de nda bono dogu bo tout kep boy fi min lebo tigi nga xamante bi té wodero min orienté pour fi la tig da fa rek bo e ciakota bo taluta ye bo na sehron na niveau dépasser fu na tamit fu na tapa tigi nga xamante bi té la rata na ni bo xabra ron mana jajeufal bo tout mo content ron trop trop. Bon, assalamu alaikum. Bu dee autorisé mën naa ko wax en séeréer voilà donc mana wodox bo beben am hinu Mohamed Fall mana d'abord la mbégte ak contentement di ay ac mi de watera filon fi invitation yi mon ami mon frère Youssou may debe won bititi mi contente initiative da wona mirore téléphone ko dogal tay yalla hotana wote aha kay alhamdulillah ndax message jallate à deux niveaux mat sa rek ci bopam di message pat na message tek funoro kon donc yehum tax yen do ko wotara mala tabiti yakar bi yen la wotare te imaginer mi yakar bi ay tas ni ku koy ni on sox de ay moment su ko defé ye tak fu comme message ra message bay jall bu baax baax mi message mi répéter contenu message yi Youssou parce que mitte ta kulo inera dana ko kay nek kelo ko so waye so en tant que koy di gina rek mambe bi di yin won la pagura modena min xam modena min won mi rafet lori so ko defé mit la hin ni bi may na batra be batra aha kay yibe wadde organiser Philippe Diam laxte wadde première édition ma xam bi di may demander Youssou Aboye nga xamada initié yibera de la kil bu ci nek kil bu ne yen baté niveau ni til ni lycée nayron laxe bo way intéressé pour recrutement armée am ni wa révéler dé à partir de match BH donc wat warola corps de métier nga xamante bi da tay jiriñ da waron fa jeexamu dara don yi kilifa da xamu Philippe bo mona fraté so de mi yoddo yene yoddo mi ko koy ro Mohamed bi té fu ne yi xam Philippe les rek mo wona ré waye fu wadde min té am mbedd mo wona ré manam ku koy xam fa bi té kay fay hene yi fay hene wax fu wonde fu bugo hen yi kayro kon wadde kilu bi té wadde mini commissaire wadde mini adjudant et chef comment bo xamum armada no force de défense et de sécurité nga xam ne Philippe gina bo jaaxa rek teni wo be ko wara ku koy otera min won bi té so de mi hen garnam fa da mara boybe
kon matsa biti lahta biti om de tenue da footballeur rek iba message gambe donc ay lah yiri pangli ku koyno corps de métier kay hom Philippe gena rak wa pangi man de hara ay tax ni sebe i mok pour tane ci bayeri bu ko hen kayno en tout cas ma hambe biti message jalla to ba ba mana encourager ron mana féliciter ron di initiative la hara bon par rapport à matsa vous avez bien tenu équipe est entraîné football à tout moment donc tenir très haute tête. Bon, on vous a tellement supporté, mais vous n'avez pas démérité, vous avez bien joué. Moi, je suis match en trop. Il y a couru dara. Oui, c'est une équipe, mais quand même, on est dara. Je félicite Ron. Je jaajëfal képp boy acca deneni frère Moussa encore nga xamante da mi rebitit e fi London secrètement mon ami Serigne Ndiaye tonton Serigne Ndiaye boy ayu Sadi Gen voilà donc Amadou Sarr boy ayu base tout pour xabra initiative dara ça veut dire que bo d'accord ta tayoro taya data wa toko sen pour l'importance de ce message là donc ay marka ay tas mana jaajëfal ron mana féliciter ron mana jaajëfal képp boy ci terrain de assalamu alaykum wa rahmatullah merci beaucoup assalamu alaykum wa rahmatullah yerni koy ki jàpp mi laxte soske lool ay so deneni ndax mi no mo ge terrain beneni no ni mi kawono ma bi football deneni mais mo la deneni en so sosse hel so sanje filon mais au-delà du sport may simé koy ki jàpp yeng bi de enrôlé soit dans l'armée ou la gendarmerie ou le corps militaire ou paramilitaire kaya ndax beneni c'est d'abord et avant tout des actes citoyens hen citoyen di man maro fo menen ku nek ay lim pihira pihon da tigo homuronna en tant que force de défense et de sécurité don aj sensibiliser koy ki ginon donc yi baxa don power to positivité acte yengabidi don e linu waron en tant que citoyen du Sénégal donc bona jaajëfal na bu baax baax anafa daari biti koy ki japp tirni la ba yeng be ko la japp woné wa di piste de carrière min lahra yi ba hende yeng mbekté ndaxte ay tax bo woné ay yibere jombe so koy yaso koy baso bahiso niyaso da henni mi minni hen et c'est très important symboliquement parce que turum loy ba fi mu jeng ko na fu mu ñay dans le flou fi yeye bofu henna fi la bo yengbe aro conseil pour fi yu wala nay fu ñera mais don otta yimindi la de carrière de possibilité de carrière per minni la ginnon donc yiba yi yengbe la ta solo tol yusu mana gërem do parce que dokzo il paraît fatte fa modé mais j'étais en réunion minédou à travers do camarade tu beben neron centre mana dang bit nak yibe bandi tem wote bandi tem yikil yela solo dan min sax organiser à bo homo ginn kay mo def les tours des écoles sensibiliser won wabiti il est important que donne rêver parce que Sénégal posti mindi ola min kola guiné ken beneni c'est-à-dire fari gemo fi fang yeta fi min hen yibahar donc première chose c'est la confiance en soi fi gem afu ana fa dar bi do ref gem afu fa respecter afu ta fa respecter afu ra fay respecter okay yepa woron benen da di cadre ba parce que bo e wonu insécurité parce que gina doyta war lolen c'est insécurité gante tiaké lawta fu nek ye waral li la nek tiaké gi nga bi parce que yen faalu luy yen la luy éducation yen éduquer luy koy yen donc il faut que yen tagatna yen tonga yubi de mo wala wal ana fu top wala bera fay santigo no say boro to solo sen boro fu top wala benen tamet fay hena délinquant tabanami ken na dayri ko he donc mana gërewno mana remercier poto toko derbe mom ka ti autorité ça parce que mi si adenen da yen be yen koy ki gina
koy ki gina da tok deneni pour son autorité tok lay deneni koy ki gina da tok de bugo yursi gina donc koy yaay so koy bappiso jarbati so hay so ñeedi so homo dera meron woro man santaron de assalamu alaykum wa rahmatullah waaw asalaamaaleykum mbokki internet Morolan TV woote boo ajee ni di tige nga xam ne daa tere njaay bopp la yaakaar naa bisee ko woote beneen ni xante bis nga xam ne koy jàpp tige oo xam rek woote sos ke ñu ndax yéena woonu am de tenue buy jàpp daa organise yu benn journée nga xam ne match de gala football équipe buy jàpp match xanak tumbe 1-1 caporal nga mën a waroon bu baax a baax. waaw Omar Ciss mana fayro wone bisee ko wone beneen dañ fi am de tenue civil yi buy jàpp yaakaar naa dañ na organiser match de gala mais match taxay xanaa importance bi sax ndax dañuy am daal importance daal di sensibiliser koy jàpp de waaye xëy nii tunge nga xam ne tollu ta baxoo tenue wa men baxoo tenue wote bisiba da oloru ne bisiba danaka bo olori bo lahutana mbekte parce que de bo hum halaturera après miloto bo sax dépasser parce que bo hum tiguru yin yoto waaw après miloto hen yin gan te mebete tax bo organiser bise wotara mebete jaha bo sensibiliser boya koy ki japp ya ana jeunesse di manam wale ko bora kote ko no tiluro ya ana min bona defida di yek di boy bugote parce que kenn ko ci nek a wale bugo furo wale choisir furo mais manam wale fu humara di bowe khalatu ta wale bahara dari bititi ko pariyota pour bititi kenn ko ci nek boy fu minni lebo di fili fi groupe fun rek ko lahi umbono di fili fi kote bono tiluro manam tene bono bakura ko bugo bo defida boy fo lebo hori fo melli may ñeedi may henedi boy ba arona min habra aro tik wali nga xamana bediti a tigiri minni tem di niveau yi arona pousse get niveau yi ro o kay ena defil fi fun boy wa hejara min lah niveau yi lok niveau yi boy wa connaissance manam connaissance tay yi do fay yu boy be so moy yu boy bin kenn ku ci nek min lah boy ari habra habra yi gawte yi kon dal lon porete yi ba manam on tunga ya wa bo manam yeno wono branlo rek so tunga kep na neexo adlo fay pay de legi gaay libéro fo gis ya neexi banana aussi don rassurer gaay wote bi di koy gi jaw wala koy gi Morolan buy nga xamne xal dana rek contact ron na don ari mintik wal bo ari mintik wal ba da yi wa fa danaka manam yi ko minnino fon fe fon fi koy gi Morolan waxuntu mala koy ki japp yi bo minnino bo ari na pang be teste nek kope da lepp mais yi bo minnina dal bo ari na pang dola fi funtu bo ari na pang rien que rek manam effectifo manam mboloma manam genti la dole parce que japp i jamono fu kin soldat ni bala fi kidilo fay toko fa nit mais fi yelni yella jamane o tollu wadara koñi halfu rek wala o fi jegeni koñ ana rek fay kelo soldat yi ne eda police la dal policier wala da la gendarme wala da la douane ma sha Allah ken fogay bi kon am na tay tembe e fi yelni yella sa o loko de parce que bo humu service la lo ja ana bo tilu ndigal dana yere so pour fa sañ fam ndigal yedde rara fi sañ fam manam service dana tenga bo service hamora fay toko service haba yere sora dana darbiti fa laxta jot e ot fu dera da e la hojjata da e service wax tenke woro ni tenke woro mais je olay fura ya yoy bididi manam ya service da hamwa danta fo olay wa mais bo lu ko da deha ni bo lu ko da deha yan won force de défense et de sécurité waaw don hen koy ki gina koy ki Morolan koy ki japp wote manam yena wono
insécurité lu ko fi yande ne ni lu ha cak ina cak nga xamni bo sere hum kañe ko kon dal taw pang wala yen la bo wara xota yen e pogo pa di nga xamni wote don cago la hona cagay bi di halate ko don tax don dajal abera waaw ba fu tu fi yella la ta ja anati ambera comme que mani benn boy abanan e caga lora lay liggéey ye gontay mais la tigi ari leheyi ari kobosa ari heccio ay fahasiba ay oylo mais cagari benenen fun be koti fun rek ya anutu manam yila di tige wa ay sere yila di tige wa ay ñeera legi manam fun ay hecce fun minu heccio kon ay la koti bo ari hawdi oyil legi côté kay ak côté kay fan kay a fan kay mais yibo minna pang rek dal bo arin pang mais doone halata comité de vigilance wala buy gëna daane halata yi ba non comité de vigilance manam ba legi yella danaka bo homan tasaro bo man tasaro boy be une raison ibin boy be une raison ibin bo concentre Philippe Gina mais so mané so wote comme des leba mi Philippe Diapwa yi nga xamna bi leñjeut af so wote so ma ñakay connaissance xamna bi brigade gendarmerie noto pour ma dogone wote yi yokko so ma dog yi nga xamné jaxal rek yi nga xamna jaxal so pour ma dogo da wote yi yokko so parce que ma laxta contact wa pour ma dogo day yokko so parce que yi wa fo mo bugoydi yi mo bugoydi parce que ma sañara so de ma fihe ni ma yara yintoro ma yayanta atara boy abananen pagan yi wa ha bo aba pagan yi wa ha yalda la coono dumo waaw era kon ngañ bona gërëm lu baax ba initiative wonde gaay daw na masame laxta partage parce que autorité humo de wata am de tane gan nga xamne humo fi jab de wata ay toko beera vraiment yi ba hande mbek content wa danaka bona gërëm bu wutu encore ya ana ye ayu ol sohara aje nga xamna biditi ñak jot da kawa acca mais wo yegudo programme ba legi bona remercier wo parce que fa la hay jotta la hida tenkoro rek yiba fa da tenkoro mais bo dal bo masulu bo wotu bona gërëm bo wotu merci jërëjëf era bo gërëm ba wala kon Pambay Daare Banani programme dumpe bo sécurité ngañ janda mi lo wondanani kon nak yan ay yarante rendez-vous pour wal kay yan wonote bi ye la xew de wote de Philippe Diapwa bo wutu ari mat bo wutu ari roy aussi j'espère que yitella de homme de tenue cak Philippe Gina laxta in dombal tank cak nak calemi capewa mais yakarta bi di jab bato xara rek ay ba sañ fi kon era bona gërmulo Pambay da hom camera da teba massa da teba ñi xewde tout kon bona gërmul na sandira yen yananta rendez-vous wal kay inshallah Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.